salaamaaleykum dal leen ak jàmm ci seen chaîne Yada High Tech technologie ci làkku wolof tey dama la bëggoon a présenter Android 13 naka laa ko téléchargé bu ma ñëwee sama paramètre damay gis fi mise à jour disponible fii tam mën nga ko fi téléchargé boo bësee fii téléchargé installé da ngay gis mise à jour Android 13 wala boo duggee paramètre ci kaw di nga fi gis fu ñu bind mettre à une mise à jour et logiciel est disponible man Samsung Galaxy A22 laa yor. léegi yow da ngay vérifier sa téléphone bu dee Samsung la wala beneen téléphone nga xool est-ce que mise à jour disponible la boo xoolee fii nouveauté yi Android 13 la One UI Core 5 moom moo ñëw One UI kii moo ko defar Samsung Android bi mooy Google ñoom lañ boole nekk. léegi soo ko bëggee télécharger da ngay cliquer fi ñu bind télécharger dafay ñëw man télécharger naa ko ba noppi naa leen woon léegi dafay consommer nag connexion moo tax de préférence da nga war a utiliser Wi-Fi pour installé ko pour télécharger ko Android 13 bi ma ko télécharger ba installé ko sama téléphone dafa doon redémarrer na lu ëpp xanaa fukki yoon ba benn instant dama jaaxle dama yaakaaroon ni téléphone dafa am problème alors que téléphone bi amul problème mise à jour bi noonu lay demee soo ko redémarrer bu ko installé xool instant bii nii defal na ma programmer l'installation wala installer maintenant bu fekkee ni da ngay liggéey ci téléphone bi da ngay def programmer l'installation nga bàyyi ko ba guddi mu installé boppam bu fekkee defoo dara mën nga def installer maintenant instant yi su ma bësee installer maintenant da ngay gis téléphone bi dafay fay te enregistrement bi dafay coupé sama enregistrement bii nii instant yi nag installé naa ko ba noppi léegi mën naa dugg ci à propos ma wan la fan lañ bind Android 13 am na ay nouveauté incha allah naa si def vidéo bi téléphone bi di redémarrer lu bëri dem na ba benn instant ma dugal sama mot de passe nanguwul ko accepter mu ni ma mot de passe incorrect dama obligé def ko arrêt d'urgence dama obligé bës bouton bi fay téléphone bi daal di bës bouton bi wàññi volume bi ñoom ñaar laa bësandoo téye appui simultané pendant environ 5 secondes après téléphone bi daal di redémarrer bi mu redémarrer bi ma dugalee mot de passe dafa mujj normal pour su ñi ko bëgg a installer bis boo leen amee problème boobu bu leen amee loolu jàppale ni du problème comme par exemple muy redémarrer rek di redémarrer di fay di tàkk nga jaaxle nga yaakaar ni sa téléphone dafa yàqu non téléphone bi yàquwul. léegi nag Android 13 soo bëggee xam version bi da ngay yóbbu kii bi 13h0 mooy flèche bii nii boo ko yóbbuwee 13h0 daf lay dessiné fi benn 13 voilà comme nii pour wax la yaa ngi Android 13 bu dee Android 12 da nga ko yóbbu 12h. bu leen fàttee abonné seen chaîne Yada High Tech technologie en wolof yeneen vidéo mi ngi ñëw incha allah aimé leen vidéo bi s'il vous plaît. gars yi léegi YouTube comme TikTok rek vidéo bi loo koy gën a aimé mu koy gën a wane bu fekkee ni sax abonné woo mën nga aimé vidéo bi pour jàppale ma.